jàngat bi mu bëgg a def tey mooy Bougane Gueye dafa génn prison léegi dama leen di wax lan la Bougane Gueye doon wax ak ñoom Barthélemy Diaz bi ñu leen jàppee bi ñu jàppee Bougane lan lañ doon wax Bougane lan la wax sax gendarme bi mu ne ko munoo dem parce que président dafa nekk ci foofu nangam nangam gendarme avant moo daaneel lan la ko Bougane wax ndax say supérieur ñoo la ko wax ah si le président est à Bakel personne n'ira à Bakel waxal say supérieur que Bougane sera à Bakel effectivement Bougane il était à Bakel plutôt à Tambacounda mais malheureusement dans des conditions tellement mooy loolu yu mu souhaité wul woon mais vraiment promesse bi moom am na moom dem nga Bakel waaye dañ laa yóbbu dañ laa yóbbu waaw dañ laa yóbbu nag dañ laa yóbbu donc dem nga nag waaye dañ laa yóbbu waaw léegi ndeysaan doon reene kaso bi nga xam ne dañ ko war a toxal fi mu nekk dëkk Macky Sall jaay na ko bu yàgg doon reene kaso Ndakaaru fi nga xam ne kaso xanaa xamoo waa 100 mètres brise la ñuy noyyi Rebeuss digg Ndakaaru la nekk ngay noyyi brise sa waay di wala Cap Manuel di ko reene gars yi ndeysaan dal tali ji ay Bakel ak ay Tamba moo tax yàlla rek moo baax xoolal Bougane ak ay yaru nag bàyyi leen ba élection yi jàll saa yi di simb-simbulu noonu def conférence de presse ba di barki Mouhamad Bougane day yem gars yi lu leer lan lay wax barki Mouhamad day yem billaay day yem te li koy yem loo nag mooy le 17 ñu classé leen quoi maanaam gars yi dañ leen a war a classé quoi billaay wallaay tallaay dañ leen a war a classé quoi maanaam jël dossier yi classé ko on ne parle plus d'opposition ay jàppal bàyyil xëccal indil ay boote suite boote diw lii naa nii yëkkati fii yooyu dafa war a ñun ñoo ko war a classé te li koy day wane mooy le peuple jóg massivement kenn bañ a xeeb sa vote ñu jug dem voté lu comme niñ ko defee woon élection présidentielle yi léegi nag ma ñëw ci déclaration biñ doon mëne mooy que Mimi ku ñàkk fayda kooku Barthélemy Diaz tuddee Ousmane Sonko Mimi ñu ne Ousmane Sonko moo joxe ndigal pour ñu jàpp Bougane même jàpp bu njëkk bi loolu la ñu waxoon procureur Rousseau leen xëy suba bàyyi Bougane mooy bi mu njëkk bi fi Ndakaaru léegi ñu ne Bougane ay maanaam Pape Djibril Fall mën a fer sax moom nee na signal yëpp rougeoon mooy bi ñu njëkkee jàpp Bougane donc kooku moom yàlla na gudd fan kon gars yi waaye Pape Djibril daa war a noppi Pape Djibril daa war di wax c'est que da ngeen comprendre ay Barthélemy Diaz ay Pape Djibril ay Bougane ñooñu dañoo war di wax parce que ñoom il suffit que ñuy wax di gën a génnee seen bopp ci xolu sénégalais yéen loolu ngay comprendre ñooñu waruñoo noppi ñooñu damay julli di ñaan képp kuy borom xel da nga war a julli ñaan ñuy wax parce que amuñu lu ñu wax te bu ñu waxee ay waxi dof la ñuy wax wala ay sos ay fen yoo xam ne xale buy judd 2 ans sax day xam ne ñii dañuy fen kon kooku waroo koo ñaanal mu noppi da ngaa war a bàyyi muy wax ndax il suffit que am na ñu leen doon gëm tuuti ñoo xam ne seen yoon nekkul ci politique dañuy nekk ci mais am na yenn kàddu mais Barthélemy saaga bi mu saaga Tamba mais loolu il suffit que benn nit bu am xel bu ko doon bëgg sax day xam ne kii nii dof la jaru ko moo tax ñooñu dañ leen war di pousser à l'erreur dañ leen war di pousser ñuy wax Ousmane daa war di poser ay actes ñoom ñuy génn di wax parce que il dit seulement que des conneries moo tax Bougane bu ne Ousmane su génnee midi ma génn 1 heure loolu dama naan alhamdulilah ndax koo xam ne day préparer discours am génn waxi nit yow nga génn ci génn jàmbur mu ngi mel ne nga yor oto rek chauffeur yi xam nañ li may wax liñ la njëkk a tere mooy bul génn ci génn jàmbur mooy nga yor oto gis ku doublé rek nga ne xaama doublé topp ko soog frontal soog yi ngand yëpp loolu moo ko indi la plupart ku génn ci génn jàmbur armée rek ngay mujjee léegi bugg nag bu dee moom day génn ci génn jàmbur loolu tawfeex la léegi nag rupture bi nga xamante ni am na ñu teg ci seen bët gàcc jàpp leen soxor jàpp leen mënuñu koo wax léegi nag da ngay gërëm gendarmerie bi ñu doon xas démb nee nañ gendarmerie ñoo leen setal te sax demeewul noonu demeewul noonu parce que chef d'inculpation yi bari na ñetti chef d'inculpation la xawma ñeent donc bi nga xamante ni mooy outrage mais gendarme yi tey bu fekkoon ci régime Macky Sall lañ nekk ban gendarme mooy amu fitu wala moom la ñuy bàyyi muy ñëw naan day témoin mais gendarme yu témoin dañ leen a bàyyi ñu dem bu doon Ousmane Sonko comme ni ko Pape ji bi waxee non buñ ko jàppee nee na signaux yi dañoo rouge pale da diggante pale primature di toj non Pape ji bi yàlla na gudd fan léegi comme bu signaux yi bu rouge comme noonu Bougane nekk menace comme moom nu mu ko waxee mais Bougane ban gendarme la ñuy bàyyi bu ñëw di témoin à la faveur de Bougane léegi ci nguuru Macky Sall ban opposant lañ mës a jàpp muy maanaam muy am chance sax ñu koy defal audience ci waxtu yi
xoolal Macky Sall ñi mu jàpp ñëpp kan moo ci am audience kan moo ci am dem flagrant délit ñu atte la amul. le président de la République ba léegi atte wuñ ko Ousmane Sonko ba léegi atte wuñ ko te buñ lay jiñ nag dañ lay jiñ ay yu ngande yoo xamante ni ay cour pénal international sax buñ ko doon atte day jël ay 1 an ay 2 ans 3 ans. léegi rupture bu njëkk bi mooy flagrant délit namoon nañ ko ci réew mi bu leen naa fekk wax leen dëgg bi flagrant délit namoo leen ko woon léegi loo wax ñu ne la flagrant délit loo wax ñu ne la flagrant délit mooy atte maanaam loxo ci poos lañ la jàpp dañ lay atte tey jeex na. président de la République lan la def tweet la bind colossalisation de la justice ñu del ko yóbbu ko instruction tweet boo xam ne boo demee Facebook fekk ko fa. Fadilou Keïta lan la bind j'espère que vous n'avez pas tué mon frère 11 mois de prison bu may lim fii lay fanaan. kon ñoom Alioune Tine ñoom ñoo ñu yor droit de l'homme xamu ñooñu mais il foutez-nous la paix amatoo leen combat bu ngeen di xeex parce que justice dafa moom di boppam amatoo leen benn combat bu ngeen di xeex combat yi Macky Sall dem na yóbbaale ko wallahi amatoo leen combat bu ngeen di xeex parce que justice bu moom boppam moo tax tey Bougane ay gendarme ñëw di plaider contre di témoignage contre lui à la faveur de lui. bu fekkoon ñoom niñ ko waxee woon ne gendarme yi dañ seeni supérieur ñoo leen def loo ñu def palais ba mu ngay yëngu mais nañ waxante dëgg tey buñ gore woon danañ ne ñun kat dañoo juum ndax ñii moom bu dee dañ leen seen supérieur ñoo leen ko digal te palais ba la jóge kon wax dëgg yàlla tey gendarme yi duñ ñëw di plaider di témoigner bay témoigner nag lu ñu arrangé mais duñ ko wax xam nga lan lañ wax bi ñu génnee ñoo ngi sant gendarme yi yàlla moo def gendarme yi tey yàlla moo di xas procureur naan gendarme yi ñoo ñëw setal ñu. te ñoom nañu leen gendarme yi ñoo leen taxal ba ba communiqué gendarme yi dafee communiqué lan lañu Bougane day na sax day porter plainte la gendarmerie boobu ok communiqué bi bu waa gendarmerie dafee communiqué Bougane waxul woon day porter plainte waa gendarmerie tey ñoom ñooy takk tey fi mu toll ñoom waa gendarmerie ñoo leen setal fi mu toll ñu ngi tagg gendarmerie léegi te ñoom nee woon na chef gendarmerie ca palais ba ca bureau ba ñoo leen digal lii ñu def gàcce gi sañ na ñëw sëlamul bi opposition wala bii soi-disant des noms de Sonko parce que man jàppee moo leen opposition parce que vraiment mu ngi mel ni nga dugg ci biir kër am fa jàmm di gërëm surga yi bàyyi borom kër gi nañ waxante dëgg te yow borom da nga ne woon surga yi duñ ci dara dañ leen a digal surga yi ñëw setal la te bu neexuloon borom kër gi comme ni mu amee woon jamonoy Macky Sall benn surga du ñëw setal la exemple laay joxe. léegi yaa ngi tagg la gendarmerie mais yaa ngi xas ñi fi teg la gendarmerie ñi fi teg chef la gendarmerie kan moo fi teg ministre de la justice tey Barthélémy moo taxaw avoué ne justice atte na dëgg mën nañ yaakaar ci justice bi wala kan moo fexe ba justice boobu nga yaakaar ci te 6 mois ci ginnaaw amoo ci woon yaakaar kenn amu ci woon yaakaar gars yi nañ votel ñi waaye ñi ay gor lañ waaye nañ jox ñi majorité assemblée ñu néewaluñ kenn doole ñi amuñu jotu kenn ñi askan wi moo leen ñor billahi Ousmane Sonko amul jotu néewal doole kenn Macky Diomaye amul jotu néewal doole kenn amuñu jot bi wallahi askan wi moo leen ñor képp kuy gor boo bañee ñii rek damay xam ne bugguloo sa bopp sax yow parce que ñii dañoo gore ba fu gore yem lañ gore man dañ maa gën ci saayir gën ma ci baatin man xol bu bon bu ma am nii sax ci ñoom waxu baale gi ñuy wax ay man baale naa loolu daf maa metti te xoolal ñoom mais ñii dañ ñoo gën waaye barki Muhammadu Rasulullah ñii dañ ñoo gën man dañ maa gën man ba ma xam ne dañ maa gën man keroog Basiru bi muy wax su ma ko jege woon dama koy jàmpaaka dama mer mu naan ay waaw ñun Sénégal yëpp ñoo ñu fal mais ñi ñëw baax waay bu doon ku ma mës a saaga wala mu saaga Ousmane Sonko wala mu wax Ousmane Sonko lu ñaaw rek duñ ko fal mais xoolal ñii dimension biñ nekk ak ñi leen bëgg opposé dimension biñ nekk gaa yi wallahi wayu ma leen li may wax yéen a ma ko gën a xam billaay wayu ma leen man du ma way kenn dëgg rek laay wax du ma way kenn billaay wallaay talaay te li may wax ñoom noonu Sonko yi sax ñoo la ko gën a xam imaginez bu ñu nekkoon à la place de Sonko ak li ñu def Sonko te nag ba ci Barthélémy Dias mënu laa toog ne la man Sonko lii la ma def gars yi bu ma leen laajee Barthélémy Dias lan la ko Sonko def lan ngeen may wax te moom li mu def Sonko mu ngi ne weng Bougane Gueye su ma leen waxee lan la def Sonko lan ngeen may wax lan la ko Sonko def lan ngeen may wax maanaam ñii di xeex Sonko yëpp munoo ma ne lii la leen Sonko def
léegi ñu ñëw ci Bart lan la ko Sonko def ngir yàlla ak yonante bi lan la Sonko def Bart billahi wallahi Bart boo ko dugaloon ci néeg laaj ko lan la Sonko def du la ko wax xamu ko sax. Sonko dafa toog ne am na benn leaderu Yewwi Askan bi bu dem digeeg Macky Sall yow jamono boobu Bart yow doo leader ndax Sonko daa toog ci télé toog ak xawma nan Cheikh Tidiane kii leaderu PUR bi mooy bi ñuy problème mu liste yi bu mu amee dafa ne la Bart carrément yow amoo looy wax noppil ndax yow doo leader te boobu meroloo ko yéen a ngi fàttaliku loolu mooy bi ñu toogee ci siège Khalifa Sall la woon Sonko toog ak xawma lan mooy bi ñuy wax ci affaire liste yi Yewwi Askan bi ne ko yow bokkoo conférence des leaders doo leader ñun leaders yi ñooy décider Sonko dafa toog publiquement wax ko Bart jour temps yooyu nag mu ngi bëgg maire Dakar boobu surgo Sonko la topp ci ginnaawam lu Sonko bu dee iche mu ne yaarakalaamu laa mais dama leen di jox exemple li leen di wan ne rek Bart musul doon leader ci Yewwi Askan bi Khalifa Sall mooy mentoram waa léegi Sonko bu toogee ne man am na benn leader yu Yewwi Askan bi bu dem rencontré loolu yëpp ngir non Sonko moo bëri sutura loolu yëpp li tax mu def ko da doon làq Bart donte Bart war na ko mais bu ko woon exposé moo tax mu ne benn leader yu Yewwi Askan bi Bart xëy suba def conférence de presse non c'est catastrophique jour bu ñu Ousmane Sonko ñu war ko àtte Bart génn sol mbasin bu weex tàll ñu daal Ousmane Sonko muy chargé Ousmane Sonko depuis boobu ba tey Bart lu mu waxul lu ñaaw Ousmane Sonko am te Ousmane Sonko musul wax Bart benn kàddu gu ñaaw lu dul benn leader Yewwi Askan bi boobu déballage boobu ba mu génnee la Bart commencé di tirer man de bu amee beneen déclaration bu Ousmane Sonko def ci Bart te yëguma ko wax leen ko kon man damay toog ma ne Barthélémy Dias bi mu am ci Ousmane Sonko lan la ko Ousmane Sonko wax ci public bi wala lu mu ko def à part déclaration boobu man de xaw ma bu fekkee yéen da ngeen a xam beneen déclaration bu Ousmane Sonko wax ci Bart loo xam ne moom moo indi seen mbañeel bii mu ko bañ man xaw ma ko te pourtant maa ngi suivre lépp kon damay toog ma ne bii Bart am ci Ousmane lan la ko Ousmane def man gisuma ko man kon non amul wallahi amul bu amoon ma gis ko kon mu ñëwaat ci li mu bëgg a leeral ci rupture bi nga xam ne am na ñu teg ci seen bët gàcce jàpp leen soxor jàpp leen mënuñu ko wax parce que munoo xas gendarmerie ne ñoom defuñu dara seeni dañ leen ko digal pale ba ma ngay yëngu tey gendarmerie moo ñëw plaider ko maanaam témoigner en faveur de toi te nag ñu ngi naan gendarmerie daf ñoo setal gendarmerie ñëwul setal leen maanaam chef de lan moo tax kon ñu condamné ko 1 mois avec sursis parce que nekkul benn chef d'inculpation benn bi mais gendarme bu taxee ne la mu ne ma saaga woo ma waxoo ma lu ñaaw ça ne veut pas dire que Bougane deful dara mais avocat bu dof boobu nga xamante ni avocat Me El Hadji Diouf génn naan gis nga dañ gagné nañ am nañ ndam mais ku am ndam dinañ la condamné Bougane dañ ko condamné wala kii dafa foog ne ay dof lay waxal xam nga lan mooy am ndam biñ ko defoon bii passé mooy ne ko acquitté xaw ma libéré purement et simplement classé dossier bi mais yow dañ laa condamné 1 mois avec sursis à amende la tëj la ci refus d'obtempérer mooy agent bu la ne taxawal nga dawal sa auto accéléré dem sa yoon mais kooku condamné nañ la amende la mais nga génn di crier victoire Me El Hadji Diouf est-ce que nit la Bougane tamit naan ndam man Bougane non mais c'est grave ce qui se passe dans ce pays pourquoi vous prenez les Sénégalais comme des fous Bougane génn naan ndam lii ma am ndami lan la yow nga def fi dof daje nguur gu responsable justice bu responsable ñu libéré la dimbali la mais nga génn war a wax yoxi nit nga naan ndam lii ma am ban ndam la coono gi nga teg sa njaboot gi gaayan ak sa doom yi seen yaay dëddu coono gi nga teg say mbokk ci ay waxu dof lu bañ dugal la ci kaso bi nga nekk ci kaso ba naan ay 40 personnes lañ ma boole la say mbokk ñëpp tiit nga war a génn nga war a nekk nit nga naan ndam le ban ndam la ñu simmi la dugal la ci ay say moroomu doom ak say moroomu rakk dugal la ci tàngaay bële yow nga war a génn war a nekk nit nga naan ndam li ma ban ndam di defal sa bopp ban ndam la Bougane am yéen ngir yàlla yow condamné nañ la en tant que responsable ñu ne la sa président moo nekk fële ngay xataraayu bañ jàpp la tëj la ci kaso bi 10 jours condamné la dëkk bi yëpp xam ne dañ laa condamné sa avocat bu dof bi génn naan ndam non mais c'est grave respectez-nous léegi
Mame Diarra maa ngi lay ziar maa ngi ziar gars yi seetaan yëpp te ngeen tapoté ah léegi nag ministre de la justice maanaam tey ñu ngi gërëm justice bi Barth moo gërëm justice bi ñëpp dégg ko te 2 jours ci ginnaaw mu ngi saaga justice bi ne ñoom defuñu dara justice bu ñu manipuler la maanaam ñu ngi nekk sax lan la sax nee na dictature debout lañ am dictature bi nee na doxul sax maanaam instant bi toogatul dafa taxaw tey as nangu na ni vraiment justice bi seen loyal ak seen moom seen bopp moo tax tey Bougane mën a libre dañu waxante dëgg te ñoom ñoo doon wax ne loxo ministre loxo Ousmane Sonko moo ci nekk palais ba ma ngay yëngu signal yi rouge nañ gendarmerie bi ñu doon xas ne dañuy porter plainte contre la gendarmerie tey gendarmerie moo leen setal waaye sunu gars yi kenn du ñoom waaye parce que xam nga lañ bëgg dañ ne ko Bougane bëgg bëre aw Barth damay dégg mu naan Mimi Ousmane Sonko kan moo ko xam Ousmane Sonko xam tëdd na kaso sax ngir bëgg a dem élection man su ma déggee Barth naan Ousmane Sonko bëgg bëre bañ bëre man ay réer damay jàpp quoi dama naan kii man sénégalais lay waxal kon Ousmane Sonko li mu daj ngir bëgg a dem élection gars yi xoolal Ousmane Sonko lu mu daj ngir bëgg a dem élection Ousmane Sonko li bëgg a dem élection moo ko teg lu ko dal yëpp Barth taxaw naan ko ay Ousmane da ngaa bëgg a daw bëgg bëre léegi loolu ñuy wax nag ñoom ñoo ko bëgg violence bi ñuy def nii yëpp lan lañ bëgg pare wuñu te nag duñ mus a pare élection yi billaay wallaay watallaay bu leen gisoo ñu doon ñaan ay dérogation def boobu Karim Gueye naan nañ ñu mayaat 2 jours musuñoo pare te duñ mus a pare ko biñ leen dóoroon kaawa bi ba tey reesagul léegi nag moo tax Bougane bëggul dem élection moo tax gaay na ko gaayan duñ la bàyyi ci kaso bi ngay toog ñetti jours campagne yi mu ñàkk sax bu ñu leen dumaa dina ne 2 jours campagne yu ma campagneul moo tax ñu gaye billaay ñeme nañ ko barki Muhammadu Rasulullah ñeme nañ ñu dóor leen bañ lay fóotal ay sagar ñu taxaw naan non suñu campagne dafa perturbé ten Jibi Fall génn naan dañ koy def yitte bañ Ousmane Sonko métti na maanaam yitte gi ñu def ci Bougane yal na yàlla fay réew mi yal na yàlla fay bi opposition ñi kenn amul seen fay barki Cheikhul Khadim yitte gi moo am impact buy wax nag day mel ni kuy wax dëgg du koy Pape Djibril da ngay xamee day fen parce que wax pour nit ñi dégg la rek mun ngaa wax normal mais gisoo ba mu nekkee TFM da doon wax aisément parce que say wax dëgg léegi moom fi aisément nga koy teg muy leer mais buy ba commencé di fel léegi da ciy def gëdd Pastef comme Cheikh Béthio bi wax dañ ciy def yitte Bougane léegi nag loolu lañ naroon mooy gaan bi teelaat ñu teel justice bi teelaat leen fa ay 5 jours rek ñu ne seen campagne bi gis nga 2 jours yi sax barke Mouhamadou Rasulullah bu ñu leen dimaa Jibi Fall dina génn ne dañoo perturber seen campagne barki Mouhamad ndax ni ñu waroon déparé ni ñu waroon def ci yitte Bougane Gueye la ñu dem di ci taxaw ñu moral yi ñu sappelee moral gis nga yooyu ay moom la ñu sappelee moral wallaay war a bul kaaba yàlla nañu yàlla fayal sunu gars yi kenn du ñoom maanaam mbégte bi ngay bég booy gis Ousmane Sonko muy drainer foule bi maanaam Ousmane sol semisam yooyu Abba naan da koo cuub di soxorlu nee na Abba moo soof Abba nee na Ousmane Sonko benn semis la yor bu guddee mu cuub ko donc Abba vraiment mooy no stress parce que dafa am inspiration quoi mais yooyu yëpp consommé local la wane ni xam nga moo tax ma xëy man mi laal sama semis bu xaw a mel noonu xam nga dugal ci sama costume xam nga du ma wàññi dara waaw toroxal noonu yi léegi fi ma nekkoon mooy nguur gi ñu am dañoo paree taxaw ne ñun askan wi moo ñu yitteel léegi ñii nag dañoo def barrage def bouclier taxaw bëgg a dox diggante li ñu bëggal askan wi li nguur gi bëggal askan wi loolu rek moo leen joteel moo tax Ousmane Sonko sax di leen bàyyi xel nii te élection yi rek la moo tax élection yi kese moo dox diggante Diomaye Faye programme bi ak Ousmane Sonko li ñu bébét pour Sénégal ñu mun koo defal Sénégalais yi aisément il faut que ngeen xam enjeu élection bi
hyper important léegi ñii ne nag pour ñu enterrer leen maanaam pour ñoom dootuñu nekkati obstacle parce que élection 2029 lay amaat à part élection les maires yi bu élection yi jàllee kon suñ leen duma mais dañuy tàggoo ak ñoom dinañ am benn 4 ans boo xam ne wala benn 4 ans bu dëgg boo xamante dañuy gouverner tranquillement léegi nag rupture bi nga xamante ne am na damaa gis ci conférence de presse Bougane bi ma gis ci ancien ministre de la justice ancien premier ministre mooy premier ministre bi nga xam ne defu fi sax 20 jours yu mat mooy ba Macky Sall jeexalee fal ko premier ministre Sidiki Kaba mu toog ak ma dégg déclaration am quoi muy wax ni dictature la liberté de la man damaa jooy quoi dama ne mais attends mais lan mooy lii ak ban ñàkk jom la wala res ñàkk a wekk sénégalais yi la wala réewaande la wala ak naak moo dikkal gaayam bi wala muy taxaw di dénoncer jàpp gi ñu jàpp Bougane Sidiki Kaba dama reetaan ma ni il prend les sénégalais comme des demeurés dañu jàppee sénégalais yi ay dofu 90e minute parce que kooku war naa wax ci ay waxu jàpp ak bàyyi ak liberté ak juste kooku war naa wax mais gis nga liñ doon valider démb tey moom lañ nekk di condamné man tey sax loolu daf fee amut ndax Bougane moom li mu def bu réew mu normal bu doon ci royaume la ko def sax heure bi dañuy dagg bopp maanaam Bougane li mu def bu fekkoon ni defuñ dara fekku ko ci rek ñu xam ne ñu nekkuñ ci réew quoi maanaam ci nekk ci réew mu tolérance sax moo tax Bougane di bénéficier wu liberté provisoire bi wala ñu koy aj ay 1 an ci 1 mois di ko bàyyi muy génn mais Bougane lii ku ko nanu ñeme woon def ci nguuru Macky Sall kan et puis les gens disent que yéenay fi doon def lii mais ñun koo xam ne day tuité ñu jàpp ko kooku daa ñemee def li Bougane di def koo xam ne day bind ñu jàpp ko ñoom dañoo xaaroon ca ci terrain bi dañuy dem sa page Facebook di ko lëñ ba pour xool naka lan lay jàppee wala ñu jàpp la ba pare dem ci sa page Facebook wala say mbir di xool lan lay jiiñ ñun dañoo mayoon temps wu ñuy xasaraaw ak ay gendarme ñun dañoo ñemee woon loolu waaye yow ñun ñemewuñu woon loolu wala su ma déggee ñu naan ñun kan moo mës a taxaw biir Sénégal ñemee jokkati bi baaraam Macky Sall ñi ko doon def kay Europe la ñu nekk bitim réew mais biir Sénégal nga nekk patriote wala nga nekk sa nga naan mais buñ la invité sax man bu ma daan dem télé dañ may yëpp comme seet man buñ ma daan invité man télé man dañ may yëpp comme seet su ma laay bi ma doon def xoolal dañ ma doon suñu mbokk yi sama ñoom yaay heureusement ñoom amuñu YouTube affaire yooyu noonu mais sama yaay bu amoon YouTube wala moom papa am YouTube muy déglu lu may wax kenn waxatu ko mais heureusement yàlla moo ma dimbali ko def xanaa des fois nit ñëw rek fen ko wala ni waxal ma ne ko waxal te doom ji mu wàññi Macky Sall day rayaate affaire yooyu sama yaay ñëw ne ma yow looy wax dafa mel ni ñi sama ngi daje kii mu naa ma lii ak lii ma ne ko yaay ñoom dañuy wax rek man waxuma dara mu ne ma may tuul de Macky Sall nangam ak nangam ñun mayuñu woon amuñu woon fitu di def li Bougane di def Ousmane Sonko dañ ko barricadé 55 jours mu génn di julli ji ñu ne ko dellul sa kër mu dénk leen ay baat ci tàmbalaay saabee bi mu doon dénk leen ay baat xam ne ñaari victime duñu xeex policiers yi ay victime lañ moom victime la Bougane wéerul bu fekkoon dictature moo am ba gendarmerie di comporté woon noonu dafa war a xam ni kon gendarmerie ay victime lañ man du ma xeex ak ay victime Ousmane Sonko da leen di wax yéen ay victime ngeen man victime laa donc fi may leeral rek ñu daanelee foofu mooy que wallahi dañoo war a askanu Sénégal dañoo war a santaat yàlla yéen ndaw yi Sénégal yey ngeen ñëpp billaay yéen ay góor bàyyi da ngeen a yey ñëpp xoolal vous devez être fier de vous billahi wallahi wa tallahi parce que xoolal da ngeen a yey ñëpp parce que imagine leen Bougane réewande gii mu réew ak lii muy doxalee tey ñu am justice boo xam ne tey mu ngi xool ci apaisement wu réew mi ak élection xoolal Bassirou Diomaye Faye dem na ba nekk li nga xamante ne moom mooy candidat nanguwuñ koo bàyyi mu génn mais ñoom ñu ngi xool daluk réew mi ak tamit bañ lever kenn moo tax ñu bàyyi Bougane moo tax justice bi bàyyi Bougane mais Bougane li mu def bu doon maanaam tarfatal ay ne amul benn mais lan la fi Birame Souleye waxul Amadou Ba na nga moytu parce que dañ lay ala Ouattara mais dañ ko yóbbu tëj ko
maanaam ñun ay wax lañ ñu doon jàppee kii dafa jëf loo xam ne kenn musu ko ñemee ci nit ku way laa wax nit ku way du ko def. léegi nag fi ma nekk mooy fi ma bëgg ñu gën cee bàyyi xel muy ci élection yi mooy que mooy tàggoo bu ñuy tàggoo ak ñii mooy may jàmm gi ñuy may jàmm ñii ndax danoo toog carrément ne dañuy bloqué Amadou Ba moom di wax waxu dof naan bu faloo ak ay financement yeeg koo xam ne nekk nga premier ministre nekk PS ba tey Amadou Ba mu ngi ci nguur ba dem ba nekk premier ministre nekk ministre des finances Amadou Ba yow wàññiwoo dund gi yoola maloo réew mi nga ne yow ay député mooy tax nga mën koo def xam nga réew ak yàpp askan bi weesuwul loolu. Barth moom dafa ne carrément ñoom dañuy bloqué avion du naaw duñu fay salaire xam nga yooyu dafa mat ñu koy wax nit ñi wax leen ko sunu yaay yi ñu xam ni ñii ay dof lanu duñu fay salaire avion du naaw tant que Ousmane Sonko génnul primature kon kooku problème Ousmane Sonko la am réew mi ñoru ko